mbokk yi tey ñoo ngi dellu seeti suñu waxtaan wi wér-gu-yaram yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal waxtaan wi mujj def ñoo ngi doon wax ci ballonnement te mooy biir yi def ngelaw ak li koy waral ak li koy faj ak yenn gàncax yi nga xamee ne di dimbali ba loo lekk mu res. tey ñoo ngi waxtaanee lu ñuy wax miir la koy olof di wax mooy nga lu mel ne nga jékki-jékki rek jug taxaw di miir sa bopp bi mel ne luy tourner français di ko wax des vertiges arabe moo koy wax duwaaru rës. miir moomu nag dafa bari ay façon dinañ wax façon miir yi ak li koy waral. am na ci yoo xam ne ay jëf moo koy waral jëf yoo xam ne yaa koy def am na ci loo xam ne itam ay feebar la yu nekk ci yow moo koy waral kon nag xam li koy waral ak li koy saafara moom la ñu waxtaane tey nekk lu am solo. façon miir yi biñ ci njëkk a wax mooy am na miir boo xamee ne li koy waral mooy toog lu yàgg da ngay toog lu yàgg jug taxaw rek commencé di miir. loolu nag li koy def mooy bi nga toogee lu yàgg ba jug deret ji dafay am pression. deret ji ci daw sa yaram day ñëw ak doole su ko defee mooy waral ngay miir mel ne sa bët yi day lëndëm dootoo gisati. ñaare ba itam taxaw lu yàgg da koy def am na ñoo xam ne mënuñoo taxaw lu yàgg suñ taxawee lu yàgg dañuy tàmbali di miir. ñetteel ba dox ci naaj bu lu yàgg dox ci naaj wi naaju tàng nga dox ci lu yàgg tamit loolu day waral ñenn ji di miir. ñeenteel ba coono bu ëpp boole ko ñàkk lekk ak ñàkk naan am na ñoo xam ne dañuy xëy di daw rek tal ñoo lekk tal ñoo naan loolu day waral nit ki di miir. juróomeel ba yenn médicaments yi nga xamee ne day am ay effet secondaire am na ñoo xamee ne fu ñu toll dañuy jël ay garab yenn garab yooyu mën naa waral ñoom ñuy miir. juróom-benneel ba xiibon ñàkk kàttan ñàkk dund gu baax day waral nit ki ñàkk kàttan day waral nit ki di miir. juróom-ñaareel ba mooy manqué ndox ci sa yaram am na ñoo xamee ne duñ fonk ñu naan lu bari ñàkk naan moom day waral nit ki di miir. naka noonu juróom-ñetteel ba manqué sucre ci sa yaram manqué ndox suukar dégg ñu ne suukar baaxul rek tax nga di ko moytu gu ëpp suukar warta ëpp sa yaram waaye warta manqué itam su fekkee dafa manqué loolu day waral nit ki day miir. loolu ay jëf la yoo xamee ne day waral nit ki di miir. su dee lu mel ne coono lu mel ne xasum wen ak gàncax la soo demee ci ñiy jaay reen yi xam nañ ko dinañ la ko mën a jaay xasum wen nga di ko baxal di ko naan baax na ci coono su fekkee ne yow miir bi la dal coono moo ko waral. fekkee yenn médicaments yi nga jëlit nga moytu ko. su fekkee na ñàkk dund gu baax mooy faw ngay lekk yu baax yi lu mel ne yàpp ak fruits ak légumes. fekkee manqué ndox la del naan ndox mu bari. fekkee manqué suukar la itam del moytu di manqué suukar ci sa yaram maanaam del jëfandikoo suukar bañ ci ko moytu gu ëpp moom lay jural ngay miir. kon loolu mooy yenn jëf yi nga xam ne day waral nit ki miir. ñu ñëw ci yenn feebar yi koy waral bi ci njëkk mooy tension bu yéeg am ñoo xam ne seen tension day yéeg loolu mooy waral ñuy miir. loolu nag fekkee da nga amee tension bu yéeg ngay jëfandikoo sab-sab mbuum sab-sab te mooy nebedaay di ko lekk baax na ci. naka noonu ngay moytu xorom baax na ci tension bu yéeg. ngay naan dute sexew baax na ci tension bu yéeg. naka noonu gàncax gi ñuy wax ngun ko tamit nga di ko baxal di ko naan baax na ci tension bu yéeg. naka noonu ngay naan meew baax na ci tension bu yéeg. naka noonu ngay naan jus jinjeer mooy gingembre baax na ci tension bu yéeg. am na ñoo xam ne seen miir li ko waral mooy tension bi wàcc. tension bi wàcc nag li ci ëpp li koy waral mooy ñàkk dund ku baax ñàkk vitamine ak ñàkk yenn ferñeent yi ci sa yaram loolu nag li koy faj tension buy wàcc mooy de lekk bu baax de lekk lu mel ne yàpp ak fruits ak nen ak légumes ak foie te mooy res tey lekk lu mel ne ñebbe tey ngay naan nag ndox mu doy di nelaw yu doy. koo xam ne tension buy wàcc moo ko dal suy def loolu rek yàlla mën na koo saafara. naka noonu bokk na ci feebar yi waral miir mooy dox guy metti
naka noonu am problème mu dégg-dégg ñoo xam ne dañuy am trouble ci seen oreille seen nopp yooyu tamit day waral miir. naka noonu ay trouble ci sa cerveau feebaru tamit sa yuuru doomu adama am na ay feebar yu muy am tamit day waral nit ki di miir. naka noonu feebaru bët gis-gis ñoo xam ne seen bët yi neexul wala bët yi day metti loolu tamit day waral nit ki di miir. naka noonu bopp buy metti day waral nit ki di miir. naka noonu itam hémorragie te mooy deret di génn ci yow lu mel ne jigéen bi door a am doom génne deret bu bari wala jigéen bi gis baax boo xam ne normalut day génne deret bu ëpp wala nit kuy bori yooyu yëpp day waral nit ki day miir. yooyu nag su dee yi nga xam ne day aju ci wàllu génne deret bu bari moom li ñuy wax xasum yiir gàncax la gaaykat garab yi xam nañ ko nga di ko wut di ko xooj di ko naan baax na ci. naka noonu anémie bokk na ci liy waral nit ki di miir te mooy manqué deret moom nag del lekk-lekk bu baax rek lekk di naan fer ak lu mel ne reeni fayaar tamit gàncax la gu ñu xam nga jël reen yi di ko naan saa yoo lekkee ba pare wala sunguf si nga di ko naan loolu baax na ci anémie. naka noonu xasum wen tamit gàncax la gu ñu xam ci jaaykat garab yi xam nañ ko nga di ko jël di ko baxal di ko naan baax na ci manqué deret ak lu mel ne lem ak tendrement. mbokk yi loolu moo nekkoon waxtaanu tey wi ñu xam ne miir baaxul fexe la xam ban façon miir ngay miir ak lan moo ko waral ci yow nga jëm ko gaaw saafara. bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube mi ngi tudd oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama chaîne la boo xamee ne dañ fay waxtaanee mbir yu bari dañ fay firi alquran ci làkk wolof di fa waxtaanee waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa waxtaanee waxi sëñ Touba di fa waxtaanee waxi gaañu baax ñi di fa waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak ay waxtaan yu fasanti ko. bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube mi ngi tudd oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.